كان في الجنب. La parisot dem pinchap. Desan ma tu parisam par basam ko na pejen. Abdou Diop Perezi. Desan di sa jojo. Alamaye. ديسان بدر انترنت ار دوميسيل هنا لمرفا فقو عمتنا لولا هنا لمرفا فقو افيك سي ميستر بب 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 traditionnel plus moderne wolay jox la bu bar fafako tradition plus modernisation égal mar fafako Thank you.
I'm a fan.
sar bu tassif li ak mbafa digante babu njay njol aida babu njay njol aida san babu mo ngem bul honkole njol aida moy borom tent bi ay ndol ayda halo Amen.
I'm gonna make you mine.
I'm gonna go get some.
Descends à la Gisidi. À la Gisidi, le village. Le village à Guinon. La colère de Papa Miande. Walid simple ñoraw we gëna asé on ak ibu ngo ca ko ki hajo may yow may ki dañ ke mala doon fudniyo fudniyal la desan ku ca ngi nonu san puchangi ro du pam yo jor ay chapo edu yo jor boy edu yo jor ak boy bi jay bi final Jaar bi kasi play final le jey fa Digal te cegal ak ki nga xamantene mom moy Babu Ndiaye borom Marfa ba ko Le père est au loin. Regardez pas dans la internet, pas dans la cimale. Non, pas dans la cimale, pas dans la internet.